ليتك دوما قريب ليتك دوما قريب. waa kër gi moom tilim na di li mel ni jéeg nekku fi waa soxna Mbaaxe taluma nuyoo sax yow sa kër gi gis nga ni mel yàqal nga ma yow li lan la nii loo gis sa kër gi tilim na ki ko war a bale moo fi nekk kan moo ko war a bale xanaa borom kër gi sa borom kër léegi ngay sant mu lay balee sa kër yàgg na kaa def te du tay kese ah changement am na fi de changement dafa xew challenge bu bees la dafa xew Mbaaxe changé nga sa kër gi moom waroo koo bàyyi muy mel nii surtout sa borom kër na nga koy ki ko war a bale la bu ko bale di salaamaaleykum aleykum salaam na ngeen defam ñoo ngi fi kii soxna May Sam man la kay yaa ngi ci jàmm soxna Gueye yaa ngi ci jàmm soxna Gueye jugal nga may ma lu ma raggoo waay ay waay sa mbam koor kii ñëpp a soxla ndox boo bëggee ndox yow ma koy wax sax yow sa yaram bi dawul tiitoo jàppoo dama ko tànqal sa bopp waa Mbaaxe li nga wax ñaaw na de waaw sa borom kër yónni la ndox mayoo ko ba pare di ko baleloo ay kër yow nit nga maa ngi ko wax dina moo téléphone iPhone bu bees bi waaye mu bañ waaw ba ci lu mu la sant doo ko defal boo jëlalee iPhone bi dafa ko lu mën naa koo defal sama bopp waaw baax na continuer mën nii naa koo rek defal sama bopp ci lancé bi yaa ngi am jàmm alhamdulilah kër gi de kii ko war a bale moom moo toog fee rek ne maa fay bale ndax bu nekkee jumaa ji kat day wax naan ana sax bu demee kon nag waaw waaw ana sax no si yow soxna si mi ngi defee de réew moom salaamaaleykum waa kii soxna Gueye dama ñu am toog waay yàlla fi indi jox la ñu toog ay waay jërëjëf mën nañu taxaw soxna Gueye ñoom nooy doxalee nii si kër gi moom lan la pareng sa yoon nekk yow moom xam nga di yow li nga nekk si kon ñi ñu di ko wax bu dégg te loolu nga war a lijjanti yow yàlla ñu seen waa kër bu ñu ndekkee duñ añ buñ añee duñ ko kon dimbali ma leen loolu yàllaa ko dogal man dama koy nangu mais sama lii soxna tamit yilifu yàlla ko ma dogal sa yoon nekk si lijjanti seen waa kër mais sama soxna yilifu ma ah soxna si kat yow daal daa mel ni yow sa kër moom daanaka tegoo fenn ak sa borom kër bi nga xam ne loolee yow soxna yëpp daanaka buñ perte ak ñoo leen perte waaw fi mu ne nii li nga taxawaay sa taxawaay sa borom kër bi moom rafetul dara ndax ñaari waay denc na moom dañoo war a ay nawle lañ dañoo war a joxante cër waaye sut na wàllu jiw nga xam ne jamono am na si jamono yi di sallallahu alayhi wasallam ak soxna soo xamante ni maanaam borom këram da ko defaral kii ab kër gu kawe dafa ko lekk ak naan lépp ci biir ne ko toogal booy tukki bul wàcc ci kër gi maa ngi dem nag maa ñëwaat bu may dem bul wàcc fi ba ma ñëw ba mu demee ñi ak am ndaw lu ñëw ne ko ah sa waajur bu góor de feebar na boo ko bëgg gis kaay seet mun leen nag dem nañ ci yéen bi nga laaj ko ba xam am naa ci ndigalum dit bu wax mu laaj yéen bi yéen dina ko ah sa borom ko ba muy dem lu la wax mu ne ko ba muy dana ma toog ci kër gi bu ma wàcc mu ne kon togal ci kër gi bul wàcc léegi nag ba waajuram dem ba feebar ba faatu am ndaw lu ñëw ne ko ah sa borom kër de sa waajur de faatu boo ko bëgg gis kaay seet ko lañ ko war mu yónnaat ci yéen bi laaj ko yéen bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sa borom kër lu la wax mu waar ko loolu mu ne kon togal bul dem ba ni ko dencee gisul waajuram gisul borom këram kon yéen bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ba waajur bi faatu kii Jibril alayhi salaam ñëw ci yéen bi ne ko soxna si de waajuram bi yërëm na ko dugal na ko aljanna ci kaw doomam déggal gu déggal kii waaye dina borom kër kon nga déggee ci maanaam kon ndeka soxna du texe fii bu amul ba ndigal borom kër bu ko borom këram sante rek suñu borom sant na ko ba suñu borom këram ni kon loolee nag am nga ci pas de responsabilité ndaxte kat ah yow na war a laaj ab question lan moo tax seen diggante mel ni déet lii kañ la moom am yàggoon na ba ngeen kii xanaa yàggut di yooyu nag am lu war a wax yooyu ndax loolu dañ ci jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon na as ndaw su demoon ci moom ne ko sama borom kër lay bëgg dama bëgg ngeen tas sëy bi mu ne ko toogal xaar ma léegi mu woolu borom kër bi ñëw ak karaw gu saññaaral gi mu mel ni
kenn xamut ku man rek waaw. waaw mu ñëw mu ne saxaaba jàpp ne danañu wat ñu wat ba mu set solo ko yére rafet ñu ñëw toog sax mu ne ko soxna si loo waxoon soxna si nag waxuma dara dama bëgg rek ngeen jox ma sama borom kër kon loolee li nga fi gis mooy maanaam melokaan dafa am solo ci doomu aadama waaw kon yow dañ la ñaan maanaam nga xoolaat sa comportement bu baax a baax waaw ndax jigéen ñi kat yaa ma leen gën a xam ñu ne ñoom daal lu service daal lu ñu xam lu set en la ko imam kontaan na waaw tey yow moom boo fi ñëwatoon soxna di changé ndax aada yow tamit ñàkk nga jom de yow ndeke lii moo tax sa soxna yilif la ñoo yee kay set imam man dama maa ngi lay remercier set dafa baax maa ngi lay remercier waaw amul solo ndax bu taxoon yow ñoo ko bokk ñoo ko bokk du kii waaye ñoo ko bokk ndax julit day mbokk waaw ndax julit day mbokk mais kër gi am ne ci jàmm moo gën ñu nekk ci ay xam nga lii moom musiba la ab borom kër bi bale kër nga fekk fee moo ngi jur di lay moom loolu musiba loolu kii maa noonu kon soxna si yow de la yow nga jégalu nga baaru ko te ngeen dellu ci jàmm ngeen nekk waaw ñaan suñu borom mu defal leen jàmm jërëjëf imam waaw kay kon da nga liggéey nag